salaamaaleykum wa rahmatullah. chiffre 8 maanaam muy ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 8 kon nit ki nga xam ne dafa taxaw ci chiffre numéro 8 ci wàllu relation muy góor ki muy ku jigéen ki dafay faral di jafe ci moom ngir mu am ci résultat du yomb wala mu am tamit du leen yomb. wér-gu-yaram mën nañu koo am, wàllum tukki mën naa am ay jafe-jafe day xaw a day doon nit koo xam ne nii tamit day mën a yàq, maanaam ku mën a yàq lay doon. waaw nit la koo xam ne tamit maanaam borom doole lay doon, maanaam nit ku am doole lay doon. waaw moo xam ci wàllum pouvoir wala moo xam bu ko amul ci pouvoir, nit borom doole daal lay doon. day doon tamit nit koo xam ne nii day matérialiste, maanaam nit koo xam ne day xaw a gëm matériel lool. day doon nit ku sustu daal. waaw maanaam nit koo xam ne day bëgg mbir yi tege ci yoon, maanaam du ay jalgateeg yooyu bëgg ko. waaw maanaam nit koo xamante ni daal mbiri yoon moom da koy respecté, wàllum loi lu tege ci yoon da koy respecté lool. waaw da koy mën naa doon tamit nit ku bëri pouvoir. waaw mën naa dem ba doon nit ku bëri pouvoir. yàlla tamit maanaam bu góorgóorloo tamit mën naa doon borom alal, mën naa doon nitu pouvoir, maanaam ku am force lay doon. waaw ci wàllu yaramam, maanaam nit koo xam ne ni borom doole lay doon ci wàllu yaramam. waaw ci wàllu yaramam mën naa dem tamit ba doon nit koo xamante ni day égoïste. waaw maanaam nit koo xam ne liñ naan ananiya, man rek, maanaam jël lépp daal ba koo féetale boppam, nga xamante ne daal moom daal yu neex yeeg yu am solo yeeg moom daal day bëgg moom rek moo koy dund. waaw maa li na égoïste daal nga xam ne boppam da koy ñor lool. waaw nit sax da nga bëgg sa bopp waaye mën na cee dem ba ñaan tataruflaat ci ëppal daal. waaw day doon nit koo xam ne tamit day fiir ci yenn yi. waaw maanaam day mel ne daal nit ku aay daal. waaw nit ku aay ci yu bari. waaw nga xam ne nit la koo xamante tamit maanaam wàllum violence. waaw wàllum violence daal, mbiri violence yi maanaam day doon nit ko xaw a violence daal léeg-léeg. waaw nga xam ne bu doonee góor dafay faral di tardé ci ku góor ki moom ki nga xam dafa taxaw ci chiffre 8 maanaam day faral di tardé ci loo xam ne da koo ànd ak nit ñu war koo def. da ciy tardé lool. mbiru àndandoo tamit daf koy sonal, maanaam da koy bëgg, wàllum àndandoo yi da koy bëgg. bu nekkee ci barab di dund ay yenn xat-xat yi wala mu nekk ci yenn tumuranke yi, maanaam dañ koy digal na jug ca barab boobu. fekk jugut ca barab boobu du am jàmm. li ëpp ci moom jàmm rek mooy barab boobu mu nekk di fa dund ay xat-xat, maanaam faaw mu jóge fa. waaw boobaa suñ borom mën na koo defal jàmm bu maanaam bu jógee ci barab boobu yàlla mën na koo defal ndimbal, mën na koo defal tawféex. waaw waaye moom nay saraxe boobaa tamit nay saraxe siq gu xonq na koy génnee sarax, maanaam ginaar gu xonq na koy faral di génnee sarax. waaw daf koy rey bisu alxames togg ko saraxe ko. waaw ci bisu alxames la koy rey, bu ko reyee da koy togg daati koy saraxe. bu dee jigéen bu fekkee bu doonee jigéen bu nekkee ci ay xat-xat, waaw moom na siyaare barabu kilifa gu baax wala mu dem siyaare nit ku baax koo xam ne daal moom nit ku sell la, nit ku baax la, mu dem daal fay ñaan ay soxlaam. donte day dem ba ci barab koo xam ne nelaw na waaye nitu yàlla la, mu dem ba ci barabam mu ñaan fa, loolu suñu borom mën na koo dimbali bu ñu ko santee mu def loolu. chiffre 8 ñu tabixam turabi la, couleuram nekk alwardi muy couleur bu rose. burjoom muy suxal, bisam muy asabti muy samedi, saraxam di ginaar gu xonq, ay weeram di avril ak juillet. kiyam suuram le 4 le 6 le 13 le 15 le 22 le 24. moom nag chiffre bu jigéen la.